ci yàlla def sutura rek yàlla na ci yàlla def sutura rek mu tànn ci jàmm ak salaam Babacar waaw gis nga kooku nga taxaw noonu mooy Mbaye Diene Mbaye. dafa dal ci kii bi ba pare booy bi encore daal koy forcer dawal ko. Babacar Maar ki ñu taxawal nag mooy Mbaye Diene Mbaye kenn ku ne xam li mu def ci course nekk engin sooke ba tey yàlla dogal mu dugg ci rawante bi Mbaye tey ni xale yi dawale la ngeen ci mën a leeral. waaw course bi nag xam nga tey ni ñu dawalee nii man na wax naa commissaire na wax xale yi yedd xale yi ñuy daw ku nekk yor sa wërsëg et puis il n'a qu'à prendre des sanctions jockey bu dafa loo warul def ñu sanctionné la parce que course bi ñoo bokk ndey ak baay course faw noble la course métier la ba nga xam ne boo demee en France yenn rawante yi amu fa comme nag nañu bokk ndey ak baay lu may faral di wax toujours ku nekk daw luy sa wërsëg nga jël ko. mais imagine jënd sa fas liggéey ko. wala ba benn fan rek mu bëgg a yàqu. bu ñëw yàqu nii te fas bi boo xoolee nii bon yàlla na si yàlla def jàmm mais gaañu na tànk bu métti fas boo xam ne dem na ba mënutul teg tànkam y a quelque chose xam nga nan wax na commissaire bi wax ak jockey yi xaw ma nag problème bi nu mu demee mais rawante yi ñuy rawante salte na parce que booy maa ngi toog ñu ngi dégg kii naan yaa ma dagg kii naan daggoo ma kii na xam nga c'est pas normal nañ jël mesures yu sévères teg ko si jockey yi. comme nag nan wax nan bokk ndey ak baay ñu ngi ñuy toog sañse sol suñu lii nañu am sport bi nañu am nan lañ ko respecté buñ ko respecté rek dem kanam waaw parce que course dafa garaaw boo demee Europe di seetaan Arc de Triomphe da ngay sol sa costume xool nu mu xool nu mu toog seetaan lekk sa yàpp naan say boisson te coow du am dagg du am dara du am pourquoi amuñu ko def. jërëjëf Babacar Mbaye Diene li mu wax lu am lu jar taxaw seetlu la sooke yi nañu xool ni ñuy rawantee far mënta ñàkk waaye nag fas dafa cher nga defar sa fas ba mu baax nga ñëw dimanche ba koo yàq ci ay far wala yi mën naa ñàkk nañu xool ni ñuy dawale te CNG bi tamit na jël benn loi teg ko ci sooke yi ku ci defut lu noonu ñu daan alamaan dal sa kaw loolu mooy tax xale yi xam fi ñuy taxaw.